wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Alhamdulilah macha allah. ñu ngi ñaan baax yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanu karim. jégalu bu baax nag ci xëy na gëj gee ñëw ci lu jëm ci tabia wala li yeneen xeet lu dellu ci asraar. dafa fekk àll bi moom boo ci nekkee du xaw a yomb nga def yenn yi. loolu mooy wax ji ëpp solo bu ko defee nag tey wala laata loolu boog ñi nga xam ne xëy na yónnee nañ seen message yëpp di ñu ñaanal ci at mu bees mi, ci ñi ko jàppee at mu bees, yàlla nangu ñaan yëpp ci barke alquranul karim. defal leen ci barke defal leen ci wërsëg waaye dolli ci ñëpp ak ngëm yàlla. bu ko defee nag tey dañuy tàmbalee ci loo xam ne mag ñi dañ ko booleeg benn ci xasida Sëñ Tuubaa ñu di ko tuddee Secret Sindiidi. ñu jël ci limub 113 nga xam ne nee na lim boo xam ne la soo koy def ci bayit yi mu wax ak tur yàlla yi muy àndal yàlla dina la musal ci xumute, dina la musal ci ñàkk wala lu mel ni xiif ak mar wala rafle wala toroxtaange wala coonoy àdduna yépp yàlla dina la ci musal sobe yàlla. te bu sa wërsëg néewee it mën na cee yokk ci ngay faral di wér di lii may bëgg wax nga xam ne da ngay def 3 après nga def 10 nga def ko 100 chaque jour. nee na loolu de moom yàlla dina la musal ci lépp luy fitna ak ya caaju. te loolu mooy bayit bi nekk ci Sindiidi mooy wa fitnatin wal waba wal xarqi ma garaqi wal barxi ma sharaqi wal kaddi yallaahu. nga teg ci yallaahu yaa waasi yaa nadawaati salaatiin yallaahu yaa alimul xabiir yallaahu yaa radaaku bila afaati. lii daal nee na ko ci sax bu jot 313 fois yàlla dina ko musal ci fitna, dina ko musal ci ñàkk, dina ko musal ci umute, dina yokk wërsëgam ci kattanu yàlla nag mi dara tawut. mënees na koo baamu 313 fois lañ koy def. da ngay njëkk a def dama jum ne 313 de 113 fois nga koy def. da ngay def 3 def 10 def 100 mooy wa fitnatin wal waba wal xaraqi ma garaqin wal barqi ma sharaqin wal kaddi yallaahu. loolu bayit la bu nekk ci Sindiidi. li ci tege yallaahu yaa waasihu yaa nadawaati salaatiin yallaahu yaa alimul xabiir yallaahu yaa radaqu bila afaati. kon loolu nee nañ ku ko saxal yàlla mën na dolli sutura dolli jàmm bu baax a baax a baax. boo jugee ci loolu ñu jàll ci benn tabia rek wala ñaar. di fàttali li ngay gis loolu ngay gis noonu ci image bi moo xaw a jafe, mooy tax souvent tul léeg-léeg muy xaw a manqué parce que garab googu ñuy wax mbogoy moo xaw a jafe, moo tax souvent tul di manqué. mais jamono yuñ toll moom tamit yàlla dogal na mu disponibilité comme nam doon demee rek incha allah bu soobee yàlla. bu ko defee kon da ngay jël rek benn tabiha ci Alxaaji Géey. moom nag tabiha bi dafa nekk ndox, étoile bi nag nekk mustari, nekk 2e position ñi seen tabiha doon ndox. bu ko defee moom Alxaaji Géey mi baax na ci moom muy saraxe suukar wala soow wala meew, maanaam meew ndox yi wala guro wala jën yi yëpp baax na ci moom mu di ko saraxe incha allah bu ànd ak dogal yàlla. bu ko defee étoile am boobu dimanche bu nekk 12h benn yoon boobu lay génn. lundi bu nekk mu ngi génn 9h bu demee day dellu 16h. mardi bu nekk day génn
1 heure benn yoon boobu rek lay génn. mercredi bu nekk 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. jeudi bu nekk nag comme moi ay 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. vendredi bu nekk day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. samedi bu nekk 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. kon mënees naa yem foofu rek di ñaan yàlla mu dolli sutura ak jàmm ba beneen yoon incha allah. macha allah.